Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gannaaw bi leen li ziar leen leen ndokkel ci bax ci bis bu tedd bi ñu fi bi ñu jugge ak wéru tedd bi ñu jugge ñu ñëwaat rek di tàmbali liggéey yi nga xam daanañ ko ànd ak yéen ci li xew ci réew mi lépp ak sax mudud na réew mi tam yi am njariñ loo xam ne buñ ko génnee ñu ñëpp njariñu ci. Xam ngeen ne koor gi taxoon ñu bàyyi def waxtaan nan def ci ñuy seetlu ci yàq-yàqu réew meeg ak li nga xam ne tam gis nañ ko muy njariñ ci nit ñi di ko waxtaane. Kon koor gi jàll na nag dañ ciy delluwaat incha allah, waaye buñ ci dellu nag dañ koy xamal nit ñi bu baax ne des na ko def ko ni nga daan defee chaque 15 jours ñuy xool li nga xam ne gis nañ ay yàqu-yàqu la ñu waxtaanee ko ak sax ci biir diggante bu ñu gisee dara loo xam ne rek lu ñu gis la lu baaxu ci réew mi wala ilaa lu amal njëriñ réew mi des na ci waxtaan. waaye xam ngeen ne fi mu ne nii benn weeri di bu naan coronavirus am ñu naan COVID-19 moo lëmb réew mi wala lëmbe adduna bi ñii naan politique la ñii naan lu am la. waaye ba léegi kenn xamul ban tànk ngay taxawee waaye dafa dem sax ba ci ñi wax ne amut ngay mën a gën a gëm ci ñi ne am na ci fii ñu ne nag ci réewum Sénégal la moo tax ñu wax. ndax bu ne balaa dafa am ci réew mi ñu jiite am matadi amuk ñàkk a doylu ak ñàkk a mën wax dëgg tal ne dëkkee ci dañuy fen ñu ngi jël ci kàttuwaay dëkk di wax lu dëgg nañu am duñ ko mën a gëm. ndax ci biir mbas mi xam ngeen ne Aminata Tall signé nañ ko fi benn contrat boo xam ne mi ngi fay 4,500,000 jox ko safar jox benn 4x4 di ko solal gasoil chaque fin de mois. kon bu nekkee ci gis ñun mën a génne xaalis bu toll noonu di ko jox koo xam ne amut lenn lu mu liggéeyal Sénégal lu dul naa al imma al toppe moom daal ku xew mu ànd ak yow bu xew mbay la seet keneen. kon ndax ñun bu nee mbas mi am na dasina ko mën a gëm waaye bu nee mbas mi am na ñu mën a dàq kenn koo xam ne dafay liggéey ci état bi di génne ay secret yoo xam ne réew mi ñoo ciy loru ñu dañ ko dàq kon ñoom tal nan la leen. ay bu nee ñu mbas mi am na nañ koy mën a gëmee ak li ñuy jëflante seen biir ñoom nit nitu état yi ñi nga xam naan ay xeetu ñaq yoo xam ne ko waaye ñaq réew nit ñi ngir njur mi wàññeeku waaye ngir nit ñi tamit wàññeeku ci seen dund. ndax na ñaari wàññeeku rek moo fi ne benn mooy nit ñi dee wala ñu daan judd wàññeeku. waaye dama leen xamal mooy nit ñi nga xam ne ñu bon ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllum xërëm ñu xam ne yàlla li ñu def ba rey leen ñoom rey seen i bàyyi ci la yàlla jaarale juddal ñeneen ñu war a taxaw réew mi. kon loolu ñoom nañ ko bàyyi xel bax te ànd ci ngëm yàlla xam ne nit ñi moom kenn mënu leen wàññi ko du yàlla suñu borom yàlla moo leen sàkk. ñoom ñii def pexe yooyu tamit ñu xam ne yàlla leen sàkk waaye kon ñoom mënugu ñu gëm ne kullu nafsin sayyiatun mawt kenn lañ ko gëm mooy ñoom seen bopp ñu dee te boobaa gëm ko weesu na ñun bàyyi xelul bax. waaye nit ñi nan am mat ku toll ne ñàkk yii ñu leen waaj a indil bu ci kenn nangoon xam ne ne suñu njiiti réew yi moom amul ko ci mat ba tax na d' accord na ñu jël ci juróom-ñaarin ci nit ñi ngir ñu essayé ko ci ñoom. waaye damay wax ne doo ci dégg seen mbokk wala seen doom wala seen jegedaale amu ci ñëpp dañu jël ñoo xam ne màgg ñoo ma yem dañuy jàpp ñun ñoo xam ne ñun ñu tekku dara loolu nag ñoo ko war a xeex dañ ko war a xeexee mooy fexe ba taxaw ba kenn ci ñun du nangu loolu. ndax day xool ne bu nee mbas mi dafa am ci réew mi ñu wax ne gone yi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi dañ leen ci jëlee. waaye xam nga ñan lañ wax ñooy gone yooyu mooy dong daara yi ñoom dañ leen jublu ci gone yi ne ci mbedd mi. damay wax nag gone gi nga xam ne ko fekk ci daara bi muy jàng ak sëriñ daal di ko jàngal muy jàng dara dalu ko ci diir 2 mois yëpp mu koy jàng ci xel mu dal nga ñëw ne mooy gone gi ne ci mbedd mi ndax loolu yenn maanaam. kon day firi leen la ba tey rek li ñu waxoon mooy ñu bon ñi nga xam ne ñoo bëgg diine jóge bi ñooy dal seen i plan. ndax kon ñoom mun ne tëjum njàkka yi amoon na njariñ firi na laa ngi nii amul woon njariñ ndax gone yi fekk ci daara ji ñu jàng ñu ne ñoom ñooy gone yi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi taxawaalu ndax loolu yenn maanaam. ñu wax ne jël nañ ci ñeen fukki gone wala ñeen téeméeri gone xamuñ seen pana ñu dajal leen ci bërëb xanaa ñoom kay kon dañoo bëgg ñooñu moom dara dal leen
kon ñom ñu jël tolo ñen témer goné dajé lén ci ben bërepp ndax xamuñ seen parents waye légui ñun kon seen parents ñoo lén bay woon ci bërepp té seen parents li am ump lén ndax mënu ñu ni seen parents def andu ci manu waye boba yu yépp dañuy firnel né rek nén ko waxé dañuy mëna and ak ñu né mbass mi amut donte ñun nagu xun né mbass mi amut waye dañuy mëna ñi nga xam ñu wax lool dañ leen mëna gëm ndax ay firnel li lepp ay firnel ñu wax yo xamné ku ci xol rek da am lo tek sa baram waye fofu dañ fi taxaw dañu wax ni nga xamné ñoy jangal afwan nan xamné ni fi nekkal shaytané xamné né ni fi né ni di xéxal diiné ñu am gëm gëm lan ñu am dogu lan ñu bëgg dinañ ci ñun lan pass pass bu dëgër mi am di ñu ragal lo buñ ko nangu ñun ñepp buñ doon dé ci mbass mi nan necc li ñu wara né tay xaar dogalu yalla te ñepp maasu lo xamné kenn ku né ci aduna bëpp yalla binné bis bi nga wara dundu binné bis bi nga wara dé ragal dé nak bu taxé nga bayyi ci li nga néwon do tolné sar rek da nga ko rëccu nek ci bu la ci yalla ray mo gën té nak dé ci mbass jihad la té ko dé ci jihad buñ la sang won sax yalla dula ci bit ba mel malaika yi dula ci bit ba mel buñ ko bayyi xel non nak kon kenn ku wara mëna necc li mu wara né lo ci yalla lay dogal mo xamné li la yalla dogal waye ragal dé nak bu taxé nga bayyi lo ra def ci lu bax carte nga nak dikkel na la ñu bayyi xel lu bax buñ an buñ ragal tan ñom ñu bon ni xam nañ ne generation bi judd mom am nañ yaakar ci ñom da nañ taxaw diine bu bax ba lepp delu ci loxol islam ñom non lañ ko xamé ba tax ñuy def seeni pexé ay ñun nak ñom niñ yaakar ñun ñi mu jëjuddu ño xex xex bi nak nañ ko xex ni jangal ak xone jangale ji ni jité ci joy nañ jité ji té xaar seen deulub yalla mo yalla bismillah war ray du ko wessu waye bu len ragal dé taxé bayil lañ def rek da fay melni kon nonu islam len bëggoon am nañ ko té li yoone ñom li ñu wax gëmuñ ci dara lan motax ñu wax bis bi nga xamné mom lañuy jang ci tuba bi jangi ci bëxuñ bis bi ñu jang dara jang kon ana ki bayi won daram di diglu état bi pertu ne len ci li ngeen war ne ndax ñom jappu len ngeen ay nit jappu len ño xamné yeen ci société bi kon nak yeen am len margu tolne bu len japp len ci société bi japp len seen bop ño xamné yeen yalla moy seen président yalla moy seen jitt bo ko defé noppalu baña bayi xel kenn ci dara wakil yalla ba jox tak waye teew lepp lo xamne ñom wax nañ ne boko defé mucci fi lu melni raxsu bek dandante bi dandante bi sax de lañ ko def waye yok set gi ndax lolu islam muñ ko ndik digal buñ leen bayyi xel ñum ci dara nak nuyo bi goor ji yalla ndik santane seen ñak nuyo kon nak buñ xare ba jam ne ñun di febar ñew di tarani yo ñu bayiko ba ag ci bëgg ñu bayyi lo jam yalla kon ak matadi mi nga yu dugg waye ñi wax ñi nga xamne ñu ne ci état bi nan dalal sen nan noppalu diine ji bayu ken taxawluko yalla ci mborom moko taxawal yeen won ay yeenenti mu ag ci yeenenti bi sallallahu alayhi wasallam mu xex ba diine taxaw ay bakkan rotti yeenenti sallallahu alayhi wasallam xagn nañ ko ci tuñu suufam ngir diine taxaw ndax lolu chaxan da ko meuna mabal te ñoom ni koy xex ñepp ku ci judd nak pourtant wa diine taxaw nak tuddu la ku ci am jafé jafé ñoom nga war mu ñew taxaw la ci ñu bayyi xel lol ñom bu baax xamna yifi chaahan daaneluko chaahan taxawluko chaahan daaneluko tan mu bayyi di wax ñu jital lolu deug ndax moy tax li lepp tax ken gëmuko rek moy ñak tamal ni ñu wax deug tanu dalal xel nit ñi bayyi tital gi ñi tital nit ñi te ni ñu don dalal seen xel xamna ñi di leen tital ci biñu leen tital ci lañu mëna gaaw def liñ bëgg def lepp ndax ki talatu dara mom duma lijeenti dara waye nak ci biir ñent di lepp xam na ñu ngi lek seen alal ta yego len ko jël alal di signé ko pétrole be gaz bi jël li jox ko ko xamne mom amul lan lu ndariñ rewum yipp na ma baye xel waye nak ñu xamne wallahu khayrul makirin tek alaysa allah bi ahkamil hakimin no baye xel ñaar ayu bax to ma taqaddimu li anfusikum min khayr tajiru indallahi ñaas mo dafa ñu deg ak top ak gëna wa alaykum assalam wa rahmatullah.